nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nitee jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg. ñu ngi leen di wax ne rawatina monsieur le maire Barthélémy Dias ak suñu mbokk Mali Jokal Gadia moom ñoo bokk dëkk ak góor gi doomi góor gi Mamadou kooku moom mooy dalal mooy tontu ndax moom fi la dëkk waaye loolu yëpp buñ ko tënkee nag suñu goro suñu mag di suñu lépp di Omar Cissé mi nga xamante ne moo leen àndal ñu ngi leen di wax ne dal leen ak jàmm ci Kër Socé dal leen jàmm ci seeni mbokk dal leen ci jàmm ci nit ñoo xamante ne yéen a bokk lépp ñoo bokk diina ji ñoo bokk pay bi ñoo bokk réew mi ñu ngi leen di wax dal leen jàmm Xalifa dafa am baat yu am solo mu wax ne dafa bëgg ñu liggéeyal réew mi liggéeyal askan wi waaye li koy jiitu mooy liggéeyal diina ji parce que nit mënuloo liggéeyal diina te liggéeyu la askan ku liggéeyal diina rek liggéey nga askan ndax askan woo gis ci kaw diina lay tënku kon kër gi génn kër la ci këru Tiwaawan yi te du tey 1925 te li ci lañ suñ maam ñëw fii Alaaji Mansour daf ko fi daan fekk Alaaji Abdou daf ko fi daan fekk Alaaji Habib ñoom ñëpp dañ ko fi daan fekk ba ci seeni njaboot kon kër gi kër la ca foofa tey nag yàlla la soob yóbbu na yeneen kilifa yi moom mu desandi fi ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu guddal ay fanam may ko cër ba fi nga xamante ne fi la bëgg njaboot gi yëpp yegg ñun ñëpp ñu yegg fa ci jàmm ak ci salaam ci li mu wax nag ci ne day ñaanlu bëgg a jot ci réew mi ngir liggéeyal diina ji liggéeyal réew mi liggéeyal diina ji liggéeyal askan wi ah loolu ku ko bëgg ku nekk ab jullit bu nekk sañ na la ñaanal ci loolu njaboot gi nag ñëpp a fi teew kenn desul xam naa ni xëy na ni mu bettee ñëw nii moo tax waaye konoon da ngeen gis lu ëpp lii honorable député Thiané Sakho nag duma leen ko présenté yéena ma ko ma gën a xam législative 2012 bi ci la demee woon ci liste AFP kon daal ci gëddu gàttal damay bañ a guddal waaw njaboot gi yëpp nag ñu ngi fi honorable député bi Thiané Sakho di mag ci ñun maa ngi moom ñoo bokk wayjur Alaaji Cheikh Tidiane Sakho mu ñu jur Ali Sakho mu nga nale di doom ci suñu wayjur Bàpp Alaaji Mouhamad Fataha Sakho Ali Pané nga fële moom it di doom ci Alaaji Pané sëñ Modou Sakho mu ngi nii di doom ci Baye Alaaji Ibu Sakho kon kër gi maanaam mboolem bànqaasu kër gi macha allah ku ci nekk rek am nañu fa ñëw teew pour jëmmalal leen teeru leen incha allah subhanahu wa taala damay bañ a guddal te xam naa ne seen agenda fees na fi ngeen bugg a dem fi ngeen jógee sori na li nekk ci seen kanam it bari na moo tax du ma guddal wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu li ma waxoon nag ëpp na lii
xëy na moom bu yeggalee li nga xamante ne moo ci des moom dana ko mottali incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu monsieur le bu yow may président sax. président Khalifa ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. nuyoo bi ma di ko jël ci sama loxo waay ji mu ngi El Hadj Omar Sakho mii di sama baay di sama xarit di sama lépp nag di kilifa Kër Socé yëpp ci diina ci mbokk bi ci lu nekk moom lañ am tey comme Kër Socé. Kër Socé nag dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu yàgg la ndax Kër Socé ñu ngi ko gor 1902 sanc ko 1906 sama maam Socé Sago moo sanc dëkk bi baayam moom di ma Ablaye Sakho booba suñ mbokk ceeb bi fu ñu demee dañuy dalal ab sëriñ bi nekk seen côté moom it yaayam mbokk foofa si côté bu ne bala maay wax loolu yëpp ma nuyu sama càmmiñ sama xarit Jokkeel parce que mënu ma ko ñàkk nuyu dafa nekk koo xam ne ku baax la ñettoon bañ bokkutee parti ba buñ bokkee Benno Bokk Yaakaar ak bañ ko bokkutee yëpp fépp foo xam ne fekk na ma fa rek man jox na ma sama cër sama wàccuwaay di la sant di la gërëm di wax ne li nga dox si ku nekk am na droit def ko man de tout le temps damay wax ne ba si wut bu jotee ku nekk da nga war dem uti ku nekk la yàlla may nga jël kii nag suñ kilifa la neexte man ak fa ma bokk si parti ba ma bokk ku ma mën a indil tey ne ma damay am ku ma teer aw ma ci lu may ragal aw ma ci lu may làq-làqal dangaa ñëw toogle ko su noo ne ñaan leen ma ñaan su ne def leen ma def parce que ñun loolu lañ xam dañuy tënk ko si kilifa te mooy suñu kilifa ah kii Barthélémy Dias nekk nañ fa assemblée 2012 ba defe naa ba 2017 wax dëgg yàlla taxutoon mu miin ma nag waaye nag ñoo fa nekkoon ma xam ko bu baax Khalifa dañ la nuyu sant la gërëm la ndax ak lu mënti xew jàmm la nit ñi xam ci yow wax lu rafet la nit ñi xam ci yow man damay wax toujours ne man sama politique ñàkk a bokk ak yow parti ak ñàkk a bokk ak yow parti la am damay wax dëgg te yàlla tax ndax kenn ku nekk fa sa xol nekk yaa ko xam da nga bëgg yow yaa ko xam ka nga bëgg a ànd ak moom ngay àndal mais ki la defut dara ndax di dox jàmm ak salaam da nga ko bëgg te la muy wut ci si wàllu ñaan dañ la ko ñaan la bu soobee yàlla ñun nag wax dëgg yàlla fii la ñu nekk Kër Socé nit ki amul lu may dëkkam amuñ lu may suñu département parce que sa parti kese taxul laa jóg réew mi moo la tax a jóg askan mi moo la tax a jóg te wax nga loolu kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla jàmm ji ngay dox yàlla na suñu borom jox la ko yombalal la ko man nag ku ma xam-xam ne man AFP laa man ku ma xam-xam ne maa ngi ci gannaaw Moustapha Niasse tey maa ngi gannaaw Moustapha Niasse ëllëg waaye sama kilifa gii ku ma indi dinaa ñëw toog ak moom dinaa la dalal buñ ne la yàlla nga dinaa ne yàlla nga li ngay wut yàlla jox la ko dama koy ñaan te bu la ko joxee yàlla na gën ci yow waaye nag man ku nekk xam ne AFP la ay kuy dox jàmm ñëw seetal sama baay bii daa ñëw toog ak moom daa ci ñaan yaay def ci jàmm def ci sutura jàmm di nga indi fii yàlla na nga fi indi njëriñ yàlla nga fi jëlee njëriñ yàlla na nga fi bàyyee njëriñ ñu ñëpp ñu bokk ko nuyu naa ñëpp Thiam parce que maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm nuyu naa ñëpp délégation bi fii di leen jaajëfal bu baax képp ku bëgg a ñëw ci waawam bu la neexee demal Kër Socé seeti ci góor gi Ablaye Sakho te loolu mu ngi fe ba tey te fii gën naa ne yëpp koo xam ne mos na fii ñëw taxaw nga ci ëtt bi fàttaliku naa Abdou Diouf ñëw na fi Ablaye Wade ñëw na fi Macky ñëw na fi Moustapha Niasse ñaata yoon ñu taxaw fii kon képp kuy ut lu baax taxaw nga fii kon nag lu baax la fi ñu yaa ngi wut di ko fi jëlee te yàlla nga fi jëlee jërë ngeen jëf ñu yàlla defal ñu jàmm ñëpp merci. alhamdulilah rabbil alamin. suma baay wax na ba pare. nee na baayam di doomam di sëñ Ablaye Sakho mi wax na ba pare. nee na mu yóbbaale kàddu yooyu nga xam ne tudd na ko fi di présenté ay doomam ak i njabootam ak i sëtam yóbbaale ne ñëpp soxna ay sëtu mële sëñ Anas mi toog ak mboolem njaboot gi fi nekk ñoom sëñ Maniru ak sëñ Cheikh. nee na nag sëñ Ablaye mi am na mag waaye daf ko fee wuutu muy sëñ Alaaji Sakho ndax moom mooy taawu sëtima Abdoulaye Sakho yi ci fii ci Kër Socé waaye nee na dafa tukki tey nee na Baye Ablaye jërëjëf nee na sunu sëriñ nee na ñu ngi lay wax yow sëriñ Khalifa Ababacar Sall ne
benn bayiti arab yaa day fanaa nee na yaa day fanaa law surtanaa la wajattanaa nahnu duyoofu wa anta rabbul manzil nee na daal yow Khalifa Ababacar Sall ñu ngi lay wax ne yow sunu gan gii nee na daal bi nga wàccee ci place bu tedd bii di makaan mu tedd mii di Kër Socé nee na tey xamal ne bés ni ki tey yow fii day nekkoo fi gan waaye ñun ñii dalal la ñooy gan yi yow yaay borom kër gi nee na tey yow yaay dalalaate ñun nee na ay gan lañ rek yow yaa moom place bi ndax sa tur nee na ndax boo xoolee fii ñu leen dalal tey makaan mi daara alquran la nee na place bii de ki ñu ko duppee di maam Abdoulaye Sakho nga xam ne moom meññi njaboot gi nekk fi di waajuram moom bu demoon te waawoon fa mu yaakaar daanul fa sol dàll nee na maam Abdoulaye Sakho mu ngi wàcc liggéey 1945 waaye Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ca mbaaxam nga joxoon na ko ndigal ca ba muy dund muy gàmmoo fii ci Kër Socé nee na gàmmoo googu ba mu fi wéy ba mu fi jógee moom maam Abdoulaye ay doomam di ko doxal ba ci Baye Modou Fata gàmmoo googu ñu ngi koy doxal ba léegi nee na ak ziyaare bi nga xam ne nii ñu ngi ko fi defal moom it nee na am na yoon woo xam ne day mënoo ñëw sa tànk diis waaye yónni woon nga sa mbokk mën di jokkeel Gajaga nee na boobu yow Khalifa yaa nga màkk nee na jotaloon na sa yóbbante ñaanaloon na it ba mu jotee sa yóbbante nee na kon ci loolu rek lay sukkandiku tënk ci ne alhamdulilahi rabbil alamin nee na nag kuy wutal askan wi nee na te ñun amuñu lu ëpp fii ndax bi ngeen ñëwee yóbbuwul leen ci saal yóbbuwul leen ci soto waaye ci daara alquran ji nga xam ne fi lay defee léppam fi li ñuy jàngee alquran fi la leen indi ndax moom la ñu am nee na daara ji 1925 la fi samp ba léegi nee na koñ bi yëpp li ko dagee di askanu Caaxu lépp daal nee na kër maam Abdoulaye Sakho la woon waaye nee na ruq bu ci nekk ci ruqi maam Abdoulaye Sakho yi ci doom ak i jarbaat daaraa nga fa nee na kon daal njabootu alquran bu ñu la dalalee ci place loolu rek day dal na xel nee na kon li ngay wut yow Khalifa yaa ko xam yàlla na nga ko am nee na ñun nag dañoo am plan bu dalee ci plan boo xam ne dañ koo defar mu dalee ci A ba Z nee na li nu wëccee woon di sunu ndono bëgg nañ day place boobu ci ñi nga xam ne ni dañuy wut réew mi wax nañ ne ku fi ñëw danañ la di sunu soxla muy place bële nga xam ne ma Abdoulaye Sakho moo ko fi bàyyi ak i njabootam ku leen ko defal mbaar moo xam ne dana méngoog bés yu ñu fiy woote bu ñu ñëwee nit ñi mën cee defee programme yi wala ñu mën faa dugg toog fa nee na mu ànd ak na mu war a ànd ak comme tribune wala place yu ñuy toog moo xam ay siège la wala nu mën a doon rek nee na day loolu ñu ngi koy ñaan buur yàlla mi nga xam ne mooy maye yàlla na ko yàlla jaarale ci yow boo jotee réew mi nee na ndax kat taalibe daal amul solo ci déggin waaye nag nee na daal boo déggul taalibe amul solo waaye boo déggee da nga xam ne taalibe lu am solo la ndax am na kurusam di ñaan nee na am na kaamilu alquranam di ñaan nee na léegi taalibe it am nañ carte d'identité te dañuy voté nee na bu njëkk nag nitu daara moom daal daanul voté waaye suñ ngàndaay léegi nee na ñetti kaala la taxawee nag ñoom sëriñ ci nee na kurus gi kaamil bi ak carte yi nee na sëriñ si daal seen place léegi ci réew mi ñetti place la am nañ kurus am nañ kaamil am nañ carte nee na sëñ Omar Cissé mii di Baye Omar Cissé mii nee na sunu baay mii di Baye Ablaye Sakho présenté na ko di doomam nee na sëñ Jokkeel ma la it nee na ba mu tabaxee jumaa dëkkam fee ca Kër Ngóor nee na moom mii la tànn ne ko Baye Omar yaa may jiiteel sama jumaa ubbil ma ko te doomi magam nee na moom mii lañu ko tuddee muy Omar moo ma nekk foofa noona nee na moom mii lañu ko tuddee nee na kon loolu rek doy na ci diggante mook Jokkeel mu wax ni nu mel nee na sëñ Barthélémy Dias mëre ku ko gisul it
nee na da nga xam ne boo déggee ay kàddoom wala ay waxam da nga xam ne daal Barthélémy Dias jàmbaar la. nee na ñu ngi koy dalal ci place am di Kër Socé. nee na sëñ Mame cee nga xam ne sëñ Lo Mële. nee na moom ñun ñoo yem fii ci place bi. nee na nag sëtam bële di sëñ Ahmedou Niass. nee na yem fii bu mu yegg ci biir kër gi ndax sët la ci kër gi. nee na ndax kenn nagul ko ci kër gi. nee na bàyyam ko am solo la di sëñ Ahmed Babacar Niass di porte-parole lu lew na Niassène. nee na ko am solo la ci diggante moom. nee na ko am wóllëre ci diggante moom. nee na te lii mu nekk moom Ahmedou. nee na bu neexul woon baayam. nee na kon du ci nekk. nee na ndax moom xam na baayam te xaritam la wóllëreem la. nee na baayam day moo ko ci jox ndigal ndax xam na li muy wax nee na ndax xam na sa waajur ni mu mel. nee na xaritam it jaral na ko lu ne. nee na sëñ Ahmed Babacar di waajur Ahmedou Mële. nee na xam na ko bu baax ndax seen ànd yàgg na lool. nee na tubaarikàlla kon daal ñi fi toog ñëpp njabooti sëñ bi lañ. nee na nag mu ngi gërëm njabootam gi nga xam ne ñoo fi toog Adja Thiané Sakho sëñ Aliou sëñ Abdoulaye ak soxna Aïssatou Mële ak mbooleem seen rakk yu teew si jotaay bi ñoom ñëpp. nee na day lii su fekkoon lu nu yëgle la loo xam ne dana ko waxoon wax ko waa njabootam gi nekk ci koñ bi wala dëkk bi nga xam ne comme ni ko Adja Thiané waxee mooy kilifa gi. nee na dëkk bii nee na du nekk murit du nekk tiijaan du nekk parti yi nga xam ne teqale ko nañ bokk ci ay bànqaas. nee na bu nu ko waxoon ne ko dee dañu fay ñëw mu wax leen ko. nee na 2 heures du matin. nee na wala 4 heures du matin. nee na dëkk bi yëpp dinañ ko wuyu si ndax mooy seen kilifa te nangul nan ko te ku mu ci sant da nga def. nee na kon loolu moom mu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. nee na it mu ngi sant njabootam gii mu am. ndax seen kilifa yi cër ba nu ko joxoon. nee na ñoom day ay njabooti magam wéyal nañu cër booba. te ñoom ay mag lan fi nu toll ni waaye kum ci doxloo yitte wala mu woola la nga nekk da nga koy bàyyi ñëw wuyu si ko. nee na jox nañ ko léppam nag. nee na sëriñam daal. nee na xalifa Ababacar Sall boo ñëwee fii ñu tuddee la Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu yaay sunu sëriñ. nee na turi xalifa nag am na lu muy firi. nee na day usjudoo li aadama la njëkk a jàng ci kaamil. nee na kon nag fa sajadoo loolu rek doy na. nee na daal jàng na fi yàlla sunu borom di joxe ndigal di wax ne na ngeen sujjootal maam aadama mu tombele xalifa jox ko kaamil bi mu ubbi ko mu tolloog fa sajadoo bi nga xam ne sunu borom wax leen ne kon nag sujjoot leen. nee na ban buur moo njëkk ci suuf. nee na mooy maam Adama ki yàlla njëkk yónni pour mu dox mission ci kaw suuf mooy Adama. nee na kon loolu rek de doy na. nee na nañu bàyyi xel nag Kër Socé. nañu bàyyi xeli daar yi fi nekk ak doomi soxna yi fi ne. nee na nañu bàyyi xel Kër Socé ndax ni mu toll ci tur bëri na lu mu war a am te amu ko nañu ko bàyyi xel. ak li ko wër ndax commune la boo xam ne ëmb na 72 villages wala 71 villages commune bu Kër Socé. nee na bu la yàlla dimbalee ba li ngay wut nga am ko jot réew mi. nee na daara yi yàlla nañ bokk ci budget yi nga xam ne da ngeen koy woote te dimbale leen comme ni nga ko waxee ne munoo tabax réew te tabaxoo daara. nee na daara yi nañ bokk ci biir réew mi ñu boole leen ci budget yi. nee na nopp nag amul kubéer. am na ay nitam yoo xam ne njabootam la nekk sa Dakar. nee na ñun de dem nañu màkk. mottali sunu ponk lislaam te ñun duñ lebal kenn ci wax wala ñuy faylante ci wax. duñ waxee ne dégg nañ te déggunu. am na ñu bëri ci Dakar. wax nañ ne seen yooni Makka yàlla nga ko jaarale ci Barthélémy Dias mii. nee na day te ña ko wax lanu ko wax moom xam na ne daal ñooñu duñu waxantu. nee na am na. nee na dañu ko wax rek te ñooñu ay nitam lañ. nee na kon nag. sëriñ bi mu ne bu jotee ci dinañ koy génnee ndax lu baax la te lu baax dañ ko war di ko fësal comme que lu bon li nit ñaa ngi koy fësal yu baax yi ñuy def nañu koy fësal. te nee na nag na ngeen ci boole daara yi te Kër Socé gi it ngeen boole ko ci.
ndax mérité na ko ci kër sëriñ yi la bokk. dañ ñaan nag yàlla. nee na nag dana nu ñaan yàlla def tawasul. nee na yàlla sunu borom am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yu mu xamal doomu aadama yi. nee na ñu ñaan ko ci tur yooyu. dellu ci yàlla. nee na boole la nag ak yàlla mi nga xam ne mooy joxe. nee na alhamdulilah ndax nguur yàllaa koy joxe. kon nag nee na dañuy ñaan nag ci yàlla li nga fi wut si yàlla jox la ko. nee na te mu gën nag ci yéen gën ci ñun gannaaw bu mu leen ko joxee ba pare. nee na nag kon ñu tàllal loxo yi te ñaan. nee na yónnee woon nga fi jot nañu sa yóbbante. jot nañu sa yóbbante bi nga fi yónnee woon ci moom. nee na loolu it kon jar na bàyyi xel. ndax sa ndaw lii di bàyyi jokkeel male nee na mën na ndaw. ak sëñ ba Baye Omar Cissé mii ak mbooleem ñi nga ànd kon ñu tàllal sëñ bi def ñaan. nee na ñi fi nekk ñëpp nag. ci njaboot gi ku ne. nee na mënoon nga jël kàddu te boo waxee dana rafet dana jag dana jekk dana jaadu. waaye nee na nag kër gi dafa am nu nu ko mag ñi tënkee woon di Baye Ablaye Sakho ak i doomam. mooy wax ji daal buñ xasee ba toog benn lay doon. nee na kuñ jox kàddu gi rek yaay wax. kooku mooy jël wax. ndax nee na looloo tax ñu jox sëñ Ablaye mii toog ay rakam déglu ko waaye ñoom ñi ñëpp toog ku ci waxoon rek macha allah dana rafet dana jekk dana jaadu. nee na ñu toroxlu ñun ñëpp te tàllal suñuy loxo. jàng fatihatul kitab. jàng salaatul fatih wala salaatu bu waay mën. ñu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addiya. nee na yàlla mi faj aajo. léegi nag ñu bàyyee ko li ci des. bismillah fatiha. آمين آمين يا ربي يا رب العالمين آمين يا ربي آمين يا ربي آمين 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 يا رب آمين يا رب آمين آمين يا رب آمين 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 يا رب آمين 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 يا رب آمين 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 يا رب آمين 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 يا رب آمين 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 yar آمين faj آمين jàngal ko xamal ko آمين dundal ko آمين يا رب mu am conscience ni moom nit la bu nite xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal
ñun ñi xalifa lañu àndal mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur